أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. bokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar bu baax a baax. tey nag sunu kàddu yi daanaka du bari mi ngi jëm ci ku ñuy wax Fadel Ndiaye. mu jëm ci wax yi nga xam ne wax na ko ci audio yu ñu waxoon ñun ci fan yu weesu ci wàllu ñaari bayit yoo xam ne dañ ko askanele Ibnu Arabi al-Xaatimi. ma waxoon ne ñaari bayit yooye wérul, askan wi ci boppam askan wi ne Ibnu Arabi moo ko wax, loolu wérul. Xaamidul Fiqi mi nga xam ne moo ko wax te muy sëriñu Fadel, maanaam boo gisee Fadel di ñu saaga ak di wax lu maanaam 36 minutes yëpp ci ay ngàññeeg yu mel noonu, lépp li ko weral mooy dañoo wax ne sëriñam boobu di Xaamid di bokk ci ay sëriñam. loola mu askanele Ibnu Arabi ne moo ko wax, loola moom sëriñ booba day fen. waaw xam naa lool nag bokk na ci li nga xam ne moo waral yuuxu gi muy yuuxu yëpp. waaye loolu boo bëggee génnee sëriñ bi ci loolu da ngay indi luy wone ne Ibnu Arabi moom moo ko wax. ba ñuy wax itam booba yeneen téere ndax wax nañ ko wala waxuñu loolu taxuñu woon a jóg, mosuñoo tudd sax lu mel noonu, mosuñoo wax ne ku ko xam ci beneen téere indi ko, déedéet. dañoo waxoon ne lii Xaamidul Fiqi wax ne Ibnu Arabi moo ko wax, nañ ñu indil téere Ibnu Arabi yi am yépp ban téere la ci nekk, ban téere moo ci téere Ibnu Arabi yi moo am ñaari bayit yi. amul fenn, amul benn wahabi bu am maqaama indi loola benn mbir la. loola nag boo ko bëggee dindi da nga naan këyit gaa ngi nii, fii la ko Ibnu Arabi waxee wala fii la ko waxee. xam nga bayit yoo xam ne bis bu nekk ngeen xëy di ko wax ak di ko wax nit ñi. man waxoon naa ne bayit bi amul ci téere Ibnu Arabi, ba ma ko waxee yàgg na, nee nga xamoon nga ko bu yàgg, kii nga woon nga bu yàgg, mais yaa ma tànk xam lu c'est parce que xale bu daw doo fu xale yi jógee rek déet. ba tey jii nii même bi nga jógee di nga lekk itam waxagoo ko, maanaam waxagoo fan la nekk ba tey. kon ba tey mënoon ngaa noppi ba tey, ndax lan? ndax ba tey indeegoo fan la nekk ci téere Ibnu Arabi. xam nga wax ji du wax ju bari wala tëb di saaga wala naan diw dafa kii wala askan wa mu bokk wala tarixa ba mu bokk, yooyu amu ci solo. li am solo mooy dama wax ne Ibnu Arabi al-Xaatimi bayit yii ngeen wax waxu ko. boo bëggee wax ne moo ko wax indil ma fan la ko waxe, fan la waxee bayit yooye, fan la waxee bayit yi. léegi nag comme amoo fan la waxee bayit yi ci téere Ibnu Arabi yëpp nekku ci, ak li ngay mën a liir mën a jëndi téere yëpp gisoo ko ci benn téere, du futuxaat du leneen. mais tontu jotagul. kon tontu kañ lay jot? sa sëriñ nee na Ibnu Arabi ko wax, sa sëriñ wax loolu. léegi xaaral ba xam fan la nekk ci téere Ibnu Arabi nga door a jóg. foofu la wax, foofu lay amee solo. mais tëb wax bu la neexoon sax mën nga wax 2 heures de temps. 2 heures de temps yëpp zéro la, ndax li nga laaj indi woo ko. waxuma ne ku ko fekk ci beneen téere wala keneen ku ko askanal Ibnu Arabi wala nangam, déedéet. yow ak sa sëriñ mi ko askanal Ibnu Arabi ak seen kuréel gi yëpp da ngeen di kàcc ci loolu. léegi indi leen fan la ko waxee, fan la waxee affaire bi, maanaam loolu moom mooy wax ji. boo jàppee ne affaire bi maanaam li koy faj mooy ngay tëb di saaga nit ñi, kuréel ga mu bokk, kër ga mu bokk dañoo bariwul, seen bari waaye seen jikko yu bon yi moom moo ko waral. xam nga waxi reewande yooyu loolu da ko jarut. maanaam loolu lu terre à terre la, waaye amul solo. maanaam xam nga Fadel li am solo ci mbir mooy xam nga waa kër Sëñ Abass ña nga ca xasak ña nga ca kii yëpp loolu ñàkk argument boo wax rek la. loolu man mënumaa metti
maanaam xam nga lan mooy may metti ma teg masala ne masala mii xamoo ko nga ñëw xam ko wala ma ne nangam amul nga ñëw ne am na man foofu laay amee lu ma metti ndax teg naa loo xam ne jàpp naa ne lii amul ndekete am na foofu laay amee lu ma metti mais diw jóg saaga ma saaga askan wa ma bokk saaga kuréel ga ma bokk tariixa ba ma bokk loolu amul lu mu may wàññi dërëm duma ko wàññi xam nga kañ moo may wàññi dara ma ne lii amul fu ko Ibnu Arabi waxee nga génnee këyit guy wane ne Ibnu Arabi ko wax ci paas sàngam maa la dàq liir maa la dàq maa la ëpp xaalis maa la dàq jënd téere maa la ëpp jot maa la gën a kiiwum xel yooyu yëpp daanaka amul benn solo amu ko te yow sax xam nga ne amul solo même ñi nga ci xas wax leen ci lu ñaaw yëpp xam nga ne amul solo ndax fii xaraat maanaam ci sa biir xol xam nga ne loolu nga wax noonu amul maanaam loolu nga wax noonu gëmoo ko c'est-à-dire xamaloo leen lenn lu bon loo leen mën a ŋàññee wala dara léegi man li ma wax yépp amul benn solo itam xam nga lan moo am solo mooy nga ne ma Ibnu Arabi wax na ko fii xaabidul fiqi ak fu mu manti dem day kàcc loolu du dëgg Ibnu Arabi wax ko léegi Ibnu Arabi wax ko léegi da boo ma bëggee wax ne Ibnu Arabi wax na ko da nga may jox fu mu ko waxee léegi te man li ma la laaj tudduma woon téere kenn dama ne téere Ibnu Arabi téere maanaam li ma wax dafa leer maanaam téere Ibnu Arabi bu affaire bi nekk nga dem ba ma ko waxee daaw la woon mënoo cee tontu nga ne yaa ma tànqam lu woon ak seen waa kër léegi ngeen tànqam lu ma tànqam lu ba tey kon da ngaa waroon continuer tànqam lu ndax li ma lay laaj amagoo ko ba tey li may laaj mooy Ibnu Arabi fan la waxee ne al rabbu abdun wala abdu rabbun fan la ko Ibnu Arabi waxee ci benn téere ci téere mi am téere yaa ngi nga liir xam nga ko jënd nga ko man nga ko am nga ko sa ordinateur wala am nga ko sa bibliothèque génnee ko waxuma yow ak koo yaakaar nañ ko génnee xam nga loolu mooy wedem loo nit xam nga nit boo ko bëggee fatxu loolu ngay def da ngay wax lim teg tànkam ne lii amul nga indi daat koy teggi waaye yow ku wax dara nga ñëw saa ko ba mu tooy jàppe loolu tontu lii ban daawa la bi isati daawatu hadihi léegi nag man mën naa laa waxaalaatal benn par benn man nag bëgg naa nga wax ma 552 boobu nga xam ne yaa ca dellu nga wax ma ban tabaa la loolu waaw 552 ba nga xam ne boo fa demee da nga fay fekk ar rabbu abdun nga wax ma ban tabaa la man loolu xam naa ko maanaam xam naa tabaa bi mu nekk ak yooyu maanaam man maa la bëgg a laaj nga wax ma ban tabaa la nekk nga ne yaa ca dellu fekk ñu dindi ko ma leeral benn affaire dañoo wax ne ñaari bayit yi ñu wax amul ci téere Ibnu Arabi lu dul ñeenti téere yooyu futuhaat makkiya muqaddima bi rek laa tudd ndax fala ñaari bayit yi nekk même barab ba ngay wax ne boo fa demee da nga fekk bayit yi boo fa demee benn bayit nga fay fekk benn bayit ñaari bayit yi laa wax fenn la nekk muy muqaddima bi xoolaatal futuhaat ba mu jeex nga génneel ma fu ñaari bayit yi nekk fu dul muqaddima téere bi foo xam nga yow li nga wax maanaam man pour nga gën ñu ne Fadel moo ma gën a miin futuhaat makkiya moom loolu xaw ma kañ la waaye du ren jii moom du déwén itam du at yi juweesoo xëy na ay at ca kanam waaye du tey waaw du Ibnul Farid du Ibnu Arabi du lenn ci li jëm ci tasawuf nga gën ma koo comprendre gën ma koo liir loolu moom munta nekk nekkul itam léegi nag maanaam wax ji du bari bu ni teggee dara da nga fay teg dara ay diwa ko waxoon yàlla mi ñu tiim xam na ne yow Mouhamad Ghurab sax ngay wax waa ji mi ngi tudd Mahmoudul Ghurab boobu risaala bi mu yónnee Ibnu Usaymin man mosuma koo liir mosuma koo gis fi ngay wax ne falaa xool gis fa lool daat di tëb di yuuxu giñ naa ci yàlla wallahi wal quran azim sama bët musul tege ci risaala boobu pour muy leer sama bët musul tege ci risaala bi beneen bi wax ji muy wax ci maanaam Mahmoudul Ghurab moo ko waxoon léegi après mu gis foofu ñëw mel ne moo ko liir loolu
même su fekkoon loolu am de laa ayba fii xam nga lu tax sa sëriñ bi nga gën a yaakaar Ahmed Lo bari na fatwa yu muy fatwa yoo xam ne Ibnu Usaymin moo ko wax maanaam kooku ra'yu Ibnu Usaymin kese la ci borom xam-xam boo doon wër Ibnu Usaymin kese moo wax loolu. wala boog nga ne lajna daaima lil fatwa bu Arabie Saoudite lajna daaima kese ñoo wax loolu mais buñ ko laajee fii ci Sénégal du mos a wax ne lajna daaima moo ko wala Ibnu Usaymin moo ko wax danga naan ko lii luy àtte bi mu jox la àtte bi te lam la jox Ibnu Usaymin te du dellu ne Ibnu Usaymin a ko wax loolu ba tey loolu du problème ndax buñ ko doon munaqasha duñ munaqasha ay da nga ko waroon delloo ci Ibnu Usaymin nag wala nangam déedéet moom li mu wax dëgg la wala dëgg kay lañuy xool léegi man li ma wax ba xam wér na wala wérul moo am solo waaye fee nga ko jëlee bi nga ñëwee waxoo loolu lépp ay guddal ay wax la madaariju saalikiin bi waa ji taxqiq am naa ko wallahi alazim liir naa ko tamit futuxaatul makkiya am naa ko ci ay nusax yu bokkul liir naa ko itam ay maanaam liiroo lépp mais maanaam maa ngi ko am di ko liir lu ma ci soxla di ca dellu ci saasi léegi foofu amul maanaa ay maa la ëpp xam-xam ak maa la wax léegi maa la naa nga amu ci solo li ma wax daal doo ko dindi moom doo ko dindi ñaari bayt yi doo dem fenn ba fekk ko fa ci téere Ibnu Arabi mënta nekk waaw te téere yi ma wax tamit mënoo génne yeneen téere yu mu am yu dul téere yooyu foofu munaqasha foofu nga koy kar bu nit waxee da nga koy kar ci lam wax doo ko kar ci ay daa wax nangama lam wax ne baat ba non taabir yi nit di utiliser amul solo li am solo mooy sulbu mawdu bi lii la waxal ci loolu wax ji jeex léegi nag maanaam pour ñu leeralaat ko pour moo téere baa ngi fii madaariju saalikiin bayna manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kooku ibnu qayyim al jawziya moom moo ko taalif juz'u lawal bi taxqiq Muhammad Hamid al Fiqi at-tab'a thaniya bi nga xam ne mooy 1393 1973 nga ñëw ci page 60 boo ca ñëwee dana wax ay wax yooyu yëpp nag dana ko leeral ci suuf wala boog dana maanaam bu ibnu taymiya wala bu ibnul qayyim di wax ci wàllu ay ahlul ilhaad ak ñi nga xam ne ñooy wax wahdatul wujud moom ibnu qayyim waxul ci ibnu arabi de tudd ko mais waa ji moom mooy indi ci suuf wax ne luy dëgëral wax jooju luy dëgëral ne ñoom ibnu arabi ci ñi nga xam ne ñooy wax loolu ci la bokk mooy ne yàlla mooy jaam bi mooy yàlla mu ne ibnu arabi mooy te jëmmi wax jooju fen la xamu ko ak ku ko manti wax nag waaw léegi loola ñu askanale ko ibnu arabi mu ne loolu ngir dëggal lool nag mu ne qaala ibnu arabi alxaatimi cheikhu suufiyati annaatiqu bi lisaanihim moo wax ne al abdu rabbun war rabbu abdun yaa layta shi'ri man il mukallaf in qulta abdun fa daaka rabbun aw qulta rabbun annaa yukallaf mu ne lii ibnu arabi moo ko wax lii laa wax ne du dëgg léegi pour ñu indil ma fan la ko ibnu arabi waxe ci ban téere yéenay asxaabu dalil qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin fan la ko waxee ci ban téere ci téere mi loolu laa soxla amoo ko noppil ba nga koy am lii ma wàccee nag mooy futuxaatul makkiya al futuxaatul makkiya bu ibnu arabi lii mooy nusxa bi nga xam ne gis nga ko fii ñu bind tubia ala nusxati al muqaabala ala nusxati al muallif al mawjudati bi madinati Quniya maanaam nusxa ba nga xam ne mooy nusxa muallif bi nusxa bi ñu sukkandiku mooy nusxa boo xam ne dañ koo comparé ak ba muallif bi bindoon ñu comparé ko nga xam ne la nekk ca bu muallif ba mooy nekk ci bii loolu lañ ci def moo tax ñu bari ci ñuy taxqiq di toppaat ay waxi ibnu Taymiya ci ay waxi ibnu Arabi di moins
ci kii la ñuy sukkandiku ci nusxa bii ma la wàccel nii moom la al tabaatul maymaniya bii bii ci muqaddima bi ca la wax ne walamma xayarat nii hadihi alxaqiqatu anshadtu ala xukmi tariqati lilxaliqa الرب حق والعبد حق يا ليت شعري من المكلف إن قلت عبد فذاك ميت أو قلت رب أن يكلف فوف ليرنا مقدمة بي لول موتي نيك بو ديمي با تي بير انا بو ديمي با تي page bi muy wax moom kon moom nusxa bi mu sukkandiku mooy an nusxa al mu'tamada kooku la ca nekk du li Sha'rani di effacé di nangam de kooku Sha'rani jotewu ci sax ba ci effacé lii mooy nusxa bi nga xam ne mooy an nusxa al mu'tamada nusxa boobu nag moom na indi fan la ci affaire bi nekkee ndax nusxa bi mooy asl bi daanaka léegi nusxa boobu boo demee ci page 552 bi muy wax boo demee ci page 552 bi muy wax la fa nekk mooy benn bayit moo fa nekk benn bayit moo fa nekk mooy waqad asharna ila dhalika ar-rabbu haqqun wal abdu haqqun ya layta shi'ri manil mukallaf lii rek moo fa nekk kon ñaari bayit yi fan la nekk ci muqaddima téere bi nekkul ci biir de ñaari bayit yi lañ la ne ci muqaddima téere bi la nekk boo demee ci yeneen téere yi ñu la wax ñaari bayit yi foofu la nekk léegi da ngay indi ci téere Ibnu Arabi foo xam ne am na leneen lu fa nekk lu dul loolu li sa sëriñ wax nga mën koo layal ne téere bi boo demee ci téere sax xama fii yéen doon wax ci Ahmed Lo rek moo fi nekk Ahmed Lo li mu wax du dëgg wérut ñun ñu ne li mu wax wérut am ñeneen ñu ñëw naan non dangaa réew déedéet affaire du dangaa réew indil lay dëgg lan la maanaam li ñu wax ne lii wérul indil ne lii la wéree lañ wax ne fii lim ko waxee nii waa ji waxewu ko noonu ba pare indi ay preuve ne nii amul naan ni mu ko waxee dangaa waroon a yaro déedéet indil ne li nga wax ne moom waxu ko wala li nga wax ne moom daf koo wéral te mu wéradi wala li mu wéradil te mu wér nii la wéree affaire bi loolu la ñuy tontoo mais tontu du li Fadel def du tontu jegewu ko sax waaw loolu reewande la gën a jege rek loolu mooy kii yii maanaam tabaa yi nga xam ne maanaam dañ ko bind ci loxo mooy li ma la wax sànq mooy fi nga xam ne fa la 552 ba génn moom lépp lu muy waxati na indi preuve nee na dafa liir dafa xam man wootewu ma ne damaa liir wala maa ko xam moom kay mooma askanale loolu léegi yow da ngaa liir da ngaa xam indi li nga liir lan la fotool ñu page wala nga wax ñu page sangam la nekk moom du wax page du la fotool page boo demee ci téere sangam léegi nan la ban téere fan la nekk ci téere ba damay wër téere bi yëpp alfutuhaatul makkiya bii ma la jox mooy matbu bi nga xam ne daanaka moom la nit ñi am mooy bi nga xam ne 9 mujallad lay doon boo ñëwee foofu al mujalladul awwal alfutuhaatul makkiya bu ibn arabi al xaatimi 638 ki ko taxqiq dabtu ko tasxiix ko mooy ahmad shamsuddin al mujalladul awwal daarul kutub al ilmiya boo ñëwee ci muqaddima bi da nga fa gis li ma la wax moom laa suluñe nii ar rabbu xaqun wal abdu xaqun yaa layta shi'ri man il mukallaf in qulta abdun fa daaka maytun aw qulta rabbun annaa yukallaf ñaari bay di moom ci buntu boobu la nekk ci buntu boobu la nekk léegi est ce que ñaari bay di nekkaan na feneen fudul ci buntu bi ci biir futuhaat ba mu jeex nekku ci du man maa ko wax loolu comme ni nga waxee ne man gëstu ma ko déedéet man mënumaa gëstu dem di liir futuhaat yépp pour xam ne lii moo xew déedéet ci borom xam-xam yi laa jëlee ñu wax loolu ma vérifier loolu mooy li am soo demee yow su fekkee da ngaa mën a liir demal nga concurrence ak borom xam-xam yi nga indi man waxuma ne man maa njëkk a wax loolu borom xam dañ ko wax ba mu yàgg man awma degré wala awma dayoo awma maqaamay liir futuhaat ba mu jeex pour xam ñaari bayit yi fii rek la nekk kooku ñi nga xam ne seen liggéey yëpp mooy taxqiq turaas ibn Taymiya ñoo ibn al Arabi ñoo wax loolu waa man lu ma dal ci ibn Taymiya tey lu ma wax ne ibn Taymiya
maanaam ñiy taxqiq turaasu ibnu arabi ñoom ñoo wax loolu léegi fexeel ba dindi ko ñaari bayit yi fii la nekk nekkul feneen léegi yow page ba nga wax ne boo demee da nga fa fekk bayit yi boo fa demee benn bayit ngay wax dañ ne la ñaari bayit yii fii la nekk waxuñu la benn bayit moo fi nekk ñaari bayit yi fii la nekk ñaari bayit yi boo demee ci téere sàng doo ko fekk ñaari bayit yi boo demee ci téere sàng doo ko fekk ibnu arabi lépp lu wax mën na ko misaal feneen waaye tamit ba nga demee feneen defee ko fa ñaari bayit de fekk ko fa ñaari bayit léegi nag dese na maa leer ba xam yaa ca dellu kay ndax kii bi nga wax 652 loolu du nusxa yi ñu taba loolu bindum loxo la bindum loxo ba xam yaa dellu ca bindum loxo ba nag loolu dese na maa leer aywa léegi boo demee ci almujalladu thani maanaam ci nusxa yi ñu taba nii yi nit ñi yor boo demee ci alfutuhatul makkiya المجلد الثاني في تحقيق أحمد شمس الدين بما وخون دار الكتب العلمية بوجا ديمي في باج 258 موي فيمي وخي في أسرار الزكاة في والو يتيم dañoo اعتماد ci alal ji pour ne dafa war wala dañoo اعتماد ci nit ki ci boppam malik bi wala milkiye bi wala maal ji wala saaxibul maal ci kan maanaam secret yi nekk ci wàllu azaka ak kañ lay war ak ci kan lay war loolu ba mu koy wax ba ca biir nag ca la am lu muy expliquer ba wax ne waxoon nañ ne arrabu abdun arrabu xaqun wal abdu xaqun yaa leeta cheri mani mukallaf foofu rek la bayit foofu la yem ba tey itam du aksu la nekk ca muqaddima ba kii mooy la nekk ca muqaddima mooy lii waaye ñaari bayit yi nag nekkul fii moom fee rek la nekk ci biir futuhaat yëpp léegi yaa axi su fekkee ne da ngaa am xam-xam wala da ngay liir ñii nga xam ne ñoo doon wax lii ak ñoo ko càmbar ñii ñooy taxqiq ibnu arabi kese la ñuy jàngat ñoom mahmudul ghurab moom lam wax ibnu usaymin est-ce que ibnu usaymin indi na ci firnde wala déet lam leen wax ne leen lii yéen a ngi koy askanal ibnu arabi tudd dëgg léegi est-ce que ñoom ak seen mbooloo mi seen mbootaay gi yéen est-ce que indi ngeen ci dara est-ce que tontu ngeen est-ce que indi ngeen ne nangam ci téere ibnu arabi la nekk xam nga man déggee naa ci ne kon tontuwu leen dara ndax boo leen tontu woon yow tontu ba ngay ñëw jox ma ko waaye comme tontuwu leen te xamoo loo may jox mënoo maa jox dara lu dul saaga ak xaste ba tey nag maa ngi ca taxaddi ba ma nekkoon ku mën a génnee ci waxi ibnu arabi wala téeréem benn ci téeréem loo xam ne daf caa wax ne li xaamidil fiqi wax noonu daf ko wax ne al rabbu abdun wala abdu rabbun wala al abdu rabbun wal rabbu abdun loolu fan la ko ibnu arabi waxee ca taxaddi jooja laa taxaw loola ku ko wax loola du dëgg wérut léegi indil ma fan la ko waxee naan ma noo boo demee ci téere sàngam bu doon xuma lan risaala benn risaala xuma lan wala boo demee ci ifaada tija loolu damaa tax a jóg man li ma tax a jóg mooy ibnu arabi ci téereem fan la ko waxee ba tey foofa laa lay xaar yi nga wax yëpp du ma ci tontu amul benn fayda waaw da nga koo xamoo nag wala da ngaa jël waxi jàmbur wax kook yooyu yëpp amul benn fayda xam nga lan laa lay xaar nga indil ma fan la ko waxee boo ko xamul rek noppil taxaddi ba ngay wax ne maanaam la ma la ca waxoon du dëgg ak benn yoon lañ ci waxtaan ak yooyu yëpp ba tey maa ngi la ci xaar itam wahabiya baat bi ngeen wax ne wahabi baatu wahabiya ak dañ leen a askanal ci yàlla ak loolu ma ne du benn dëgg Mor Gueye ko waxoon day fen léegi nag yow nga ko doon jàppale ba tey ñëwagoo même su fekkee benn yoon lañ ko waxtaan fukk yoon lañ ko waxtaan taxul nga ñëw maa ngi lay xaar ba tey wahabiya dañ leen askanal ci Muhammad ibn Abdul Wahab képp ku wedd man waxuma yow am na ñu ci bind téere tasxiixu xata in taarixi di wax ne wahabiya xawma lan ni leen askan ci benn firqa bu amoon nag yooyu yëpp ay naxa sa xandak la dara wéru ci ñun bañ leen askana wala ña leen askana ne bañ leen askanalu leen ci ca la weesu askanawuñ leen ci yàlla itam dañ leen askanal ci koo xam ne tur deret la fi nekkoon Muhammad ibnu Abdul Wahab léegi nag ba xam tuur deret ba ngeen di daw wala yenn muxaalafaat yi mu def inxiraaf nangam ak nangam loolu moo kii wala li ko nguur lim lënkaloo ak nguur maam la leen tax ngeen koy daw loolu yéen a ko war a leeral waaye ñun bañ leen askan bi Muhammad ibnu Abdul Wahab la
fa lañ leen askane la léegi nag nga ne lugawiyan ak Murtala Gueye ak borom téere boobu ak ñeneen di wax ne lugawiyan loolu wérul mën leen seen wax ji yéen moo wérul ata xaddaaka nag nga tontu ci loolu yow wala nga tànqam lu ma su la neexee comme ni nga daan def boo amul loo wax rek tànqam lu ba ngay am loo wax booy am looy wax tamit du nekk lu xam-xam ay saaga lay doon ak ay xaste salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki bureau bi ñu ngi leen di ziar sëñ Modou Kama ñu ngi lay nuyu ñu ngi doog a yeggali sa audio yi macha allah am na solo trop comme ni ma ko waxee woon sànq la rek xoj bi moom métti na moo tax gars yi di commencé fittandiku sëñ Malick Mbaye boole dafay wax ne mbóot boo ko puudaree faaw nga bàyyi ko mu xaw ma wiccax la wax xaw ma xam naa ne wahabiste yi li ma doon wax ci ñoom depuis le début daa mel ni dafay gën di confirmer wu saa yu nekk maanaam firqa bu mën a tuumaal mu xaalifam firqa bu mën a sosal nit firqa bu mën a ngeen jéggal ma ci kàddu gi firqa bu mën a fen comme wahabiste yi yàlla bindut ko ci kaw suuf loolu nag commencé ko ca seen ñi ñuy tuddee borom xam-xam ak seen ñi ñuy tuddee kilifa gis nga Ibnu Taymiya première misam man li tax ma gën a denc ci ay mbiram mooy dama jàngat Ibnu Taymiya xam ne rusuta sosal mu xaalifam sos woo xamante ne moom moo fent sos bi pour en fait attaquer ko ci loolu léegi nag ñoom dañoo nampee ci moom loolu mën na gën a sori mën na gën a kii waaye Ibnu Taymiya moom loolu buñ ci doon joxe médaille d'or lay am. gis nga benn jour jamono bi ma nekkee Maroc waxtaan ak benn wahabiste boobu neen daf ma doon jéem a convaincre bu ma nekk ibaadu benn jour ñuy wax ba dugg ci affaire Ibn Arabi al-Hatimi mu ne Ibn Arabi dafa wax ne wamal kalbu wal xinziiru illaa ilaahunaa xaw ma lan ak lan ak lan wax a wax ba daaneel ma ne ko fan la Ibn Arabi waxee loolu mu ne ma ci fusuusul xikam maa ngi amee woon fusuus ci néeg bi ma dugg ci biir néeg bi génnee fusuus ak enveloppe bi yaakaar naa $2000 moo ci nekkoon bu ma juumul xaw ma $1000 ma jox ko enveloppe bi ak téere bi ne ko demal may naa la 2 semaines bu la neexee nga yokk ci benn fan muy 15 jours boo gisee bayit bi ci téere bi yónnee ma téere bi nga jox ma numéro page bi nga téye enveloppe beeg xaalis bi ci nekk mu dem sonn li muy sonn pendant 2 semaines delloo si ma enveloppe beeg téere bi gisul ko ci maanaam ci yu mel nii nag ci la nit ñi di leen mën a xamee taxaddi leen ne leen nangam indi leen fan lañ ko waxee indi leen ko waaye xam nga bu ñu waxee rek nga daw dem di uti ji dalil wala bu ñu waxee rek nga dem indi hadis wala bu ñu waxee nga dem indi aaya ay sataat lañ ciy teg ba finalement nit ñi duñ comprendre mais bu ñu waxee xoj leen taxaw ne leen indi leen fan lañ ko waxee qul haatu burhanakum wallahi allazi la ilaha illa huwa léegi tey ñu commencé génnee seen vrai jikko bi mooy saaga xaste ak génnee nit ci mbir bi bu ñu amee doole bu leen neexee ñu tërendi loolu rek moom mooy wahabisme jazakumullahu xayran waxtaan bi am na solo trop salaamaaleykum